ala nabiyin kaana yamxu bi xasan. bismillahi rahmaani rahim salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu. yéen mbokki julli ji rawatina mbokki taalibe yi ci réew mi ak bitim réew rawatina waa njaareem al buxaatul mubaarak muy kër gu mag waa kuréelu Mafatul Bichri di ay jàmbaar lool nekk fee ca njaareem di liggéey bu am solo ñoo leen di yëgal màggal gi ñuy amal ci ndigalu Cheikh Ahmadoul Muntaxa Mbàkke xalifa général kul murid yàlla na fi yàgg lool tànd ko wér waaye ci kilifteefu Sëriñ Alaaji Fadilu Mbàkke moom Cheikh Ahmadoul Bassirou Mbàkke màggal gi nag nar a dëppoog le 15 janvier mu tolloog bis bi Sëriñ Tuubaa jóge woon ca yeen Jolof ñëw njaareem al buxaatul mubaarak waa kuréelu Mafatul Bichri di ko amal fii ci pencum njaareem ren ji nag màggal gi ñu tudde ko Sëriñ Abdoulaye Mbàkke borom dër bi ñu ànd koog itam Sëriñ Modou Abib Mbàkke mi nga xam ne moo di xalifaam waaye ñu jagleel ko Sëriñ Balla Fally Dieng mi bokkoon ci mag ñi nga xam ne ñu nekkoon Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim fii ci njaareem jagleel ko itam Sëriñ Mame Sayer Diop di ci sargal ak rendre hommage Sëriñ Mor Mbaye Cissé ak Sëriñ Abdourahim Dem di ko yëgal nag mbooleem murid saadix yëpp bàyyiwun kenn rawatina Sëriñ Njaga Mbay jaamu Sëriñ Bassirou Sarr may jaamu Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim di koo xam ne ku ñu bàyyi xel la ci liggéey Sëriñ Tuubaa di ko jàpp ci bis bi di procureur général boo xam ne fukki at a ngi nii ñu ànd ko ki nga xam ne mooy waa Mafatul Bichri di daayira boobu yi nga xam ne ñooy taxawal liggéey bi kon sëñ Njaga Mbay ñu ngi ko koy yëgal ndax jàmbaar la joo xam ne ku taxawee bis bi la di ko yëgal itam soxna Daba Fadilu Mbàkke soxna Roqee Mbàkke moom Sëriñ Fadilu di ko yëgal soxna Karima Mbàkke moom Sëriñ Modou Abdoulaye Mbàkke imaamu Poroxaan di ko yëgal itam mbooleem doomi njaareem yépp nag rawatina ministre Dame Diop mi nga xam ne yàgg naa jàpp ci bis bi ak mbooleem autorité yi nga xam ne ñoo féete njaareem ak li ko wër di ko yëgal nag président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Faye di ko yëgal premier ministre Ousmane Sonko di ko yëgal itam Jean-Baptiste Tine ministre intérieur di ko yëgal monsieur le ministre Dame Diop mi ñu tuddoon léegi di jàmbaar lool nag ci bis bi rawatina Balla Moussa Fofana ministre urbanisme di ko yëgal Serigne Alioune Sène honorable député tey di ko yëgal Serigne Mokhtar Sène délégué général à la protection sociale et de la solidarité nationale di ko yëgal monsieur Malick Fall maire Diourbel rawatina Ablaye Sylla Ecotra mi ñëpp xam di ko am taxawaay ci liggéey Serigne Touba Seexul Xadim te bàyyi xel tam njaareem yàlla na ko yàlla defal jàmm mu dëppoog àllarba le 15 janvier fii ci njaareem kër gu mag waa Mafatul Bichri di ci woo mbooleem mbokki julli rawatina mbokki talibé yi kër gu mag lañ koy amale bu ko kenn wute mbokk yi yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ci barkeb Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim mi ñi defal bis bi salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.